instant yi dama jaaxle sama bopp bi dafa tëju. waaw lu ko war a mën tëjal waaye noonu. daa am benn boy bu jógee Dakar youtubeur la. sama copine bi dem dañ toog waxtaan mun moom ko instant yi kooku la bëgg. te man kooku gisuma ko gis te il paraît dafa njool egg ci kaw takk ay lunettes. man munaas booy ñi mënoon tegal lu mel noonu si moom de. déggoo li ma la wax moom dafa dem si waaj. déggoo li ma la wax xanaa booy bi dafa am buzz te xale yi succès bi la ñuy wër ku am succès. non booy kon keroog mooy sama gel moo noonu tegal vidéo am. booy ndari daal seen gel yi kenn xamul ñoom. yow comprendre sax jóge fee ñëw fii rek nga bëgg dof. yow comprendre affaire bi lenn la succès bi ak buzz bi. xale jigéen ñi ñoom loolu lañ bëgg. mais comme lu mu ëppale ñu lu mu ëppale. te li ma si gën a métti mooy man sama copine li ma def si moom li ma frais ci moom yëpp may wax ak moom mënu ma échange gisatuma kii rek la gis non loolu day yomb quoi. man ngay waxal man temps yi maa ngi sonn temps yi caprice yoo xam ne man xaw ma nu mu demee la may tegal man booy bi su ma koy woo sax booy ay heure yi may woo ay loolu te musuma ko def. mais gis nga nag lii yëpp xam nga lan la. succès ak buzz rek. gis nga gars yi lii il faut ñu wut si ay solution quoi parce que waa ji xamu leen lan mooy intention ci booy xamu leen dafa ñëw fii pour fooye booy xam leen dafa ñëw fii pour yàq booy aussi tamit il faut ñu wut si ay solution non man daal jaaxle naa ko quoi parce que lii moom il faut ñu wut si solution nu mu gënee gaaw quoi. mais bro la moo war a doon solution bi. solution bi lenn kese la il faut que ñu jéem ko fexeel ba booy duñ jot si moom. dof bi moom booy moom dafa dof. kii wér kii moom kenn xamul la kenn xamul la la. waaw da nga ko war a écarter suñu groupe quoi booy bi. kii booy benn prégnant la quoi. kii dañ ko war a écarter mu dem billahi waratuñu ànd ak ñun ah dafa dof. te du yëfu nit. allo waa KO TÉTINE. yeah my man dig ça. booy nëmm naa la. bu yaa ngi am jàmm si loo nekk. non mais franchement booy man dama doon namm bàkki yàlla. dégg naa temps yaa ngi dar sax. waaw instant maa ngi tënkee maa ngi ndar quoi di jënd xam nga pour quelques affaires rek yaa ngi xam. mais booy daa am booy nekk fii booy dañ la fan booy. ok that's great man. booy fi ñu toog booy si yow la ñuy wax. non loolu waaye loolu c'est une fierté booy. booy ñuy toog fii si côté dex bi jàpp si. côté boobu maa ngi nii di ñëw. rek xaar maa ngi ñëw foofu. oh benn problème booy maa ngi nii di ñëw booy. waaw rafet na ñoo far yow sama waay ay. man sa gars yi nag booy. am na fi gis nañ. gars yi fii lañ tool mais. ana ñu. ñu ngi ñëw yaa ngi ñëw de tool rek. ok. mais sama gars yi ngi sax ñu ngi nii. sa gars yi ñoom ñu ngi nii. mooy loolu booy. kii ay fan la wax wala ay ennemi. non plus. bul dof. xam nga munaas yow. ah xam nga munaas. munaas. waaw. gën a si pora pare. man jarul gën a si pora. munaas. waaye gaawal waaye ñu ngi jigéen ñi. sigil fii nga xool ma yow. xam nga Aïda. vraiment dama aay de. vidéo kat la. ko ñu loolu. mën na koo tëddee Dakar laa dëkk. ki dafa dof wala la. comment. li sa maam la ko jox yow sa maam. waxal ak ñun. sa maam bee la. nii teg weer doo wax mu gaaw. gën a affaire li yow. ngay mel ni bébé nii. sa njoolaay bi. wala ñun lu gaaw. comment da nga xam munaas wala xamoo munaas. am kan la si fii nii kan la si. yow munaas mi ngi nii. yow munaas mi ngi nii. yow lay génn. yow même ma jàmm nga lay génn yow. ma xool sa téléphone. indil téléphone bi. allo xaaral moom moo di munaas. suñu relation na fi yam dégg nga. na fi yam mën na fi yam. yow sa gën. Aïda xam nga bul dof. kii la. Aïda ngi nii. xaaral.
ñu na xulé ba ki ñu def yi allo dada jambar ñu naan dada si relation na fi am dëgër dada si relation na fi am waaw yow sa gel kan la bi nekk oy kawal waaye amuma temps sa temps mu gaaw kii la waaw moom la kay mu gaaw wala kii mu gaaw quoi ñu ñaax jom binus xool man awma temps namante xoolal gis nga li ma yor binus waaw binus si relation na fi am na góore binus na gën a góore xool yow comme na gën a góore boo demee sa gel bi ah dee ko wax mu toppatoo ay loxo di passe dafa doon raay xos ma